xool awra day wàññi leeru bët xool awra day wàññi leeru bët am na benn mag mu ne ci réew mi defe naa am na juróom-ñaar fukki at wala juróom-ñett fukk maam Ablaye Wade amul 80 seetal bu yoree discours du sol lonet loolu jaaxal na maam Ablaye Wade du sol ay weer bu dee jàng discours du sol lonet te du ko def nii pour mu ne nii mu ko tegee daal est-ce que dàqu la bët sax yow xam nga nit bul defee ne sàmm ndaw dafa aju ci benn parti yëpp nga war a aar sa loxo sa bët sa awra sa nopp sa làmmiñ sa bëñ sa tànk sa lépp da nga ko war a sàmm xoolal 80 ku ko am et quelque te doo liir ba ba sol lonet mi yow boo man maa ngi nii bu làmp bi lëndëmi xaw leerul lool du ma gis déedéet su ma néeg làmp bi ci kaw ak làmp bu ndaw bi ak beneen làmp bu tiim lal bi laay taal doog a xaw a mën a gis li ma bëgg yépp ci téere bi pour ma mën a jàng te mat na sëtam la wala sëtaat te moom am na 80 et quelque nu ko ne xoolee du sol dara sàmm sa bët la ah ñun gannaaw ñu ngoog rek xool rek xuli rek foofu nag laa koy kale yaa xam kataraag yi yëpp néew ma moo koy joxe de te yonent bi noonu na xool awra day wàññi leer même jaxasoog jigéen bu bari day wàññi leer